asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bii ñuy wax xayrul wara TV ñu ngi woon ci téere bii di noorul yaqin di jàngale ci jaar-jaaru seydina muhammad alayhi salaam leçon tay bi ñu ngi woon ci xare xandax ñu ngi wax al ahzab mooy yéefar yi nga xam ñoo jógoon màkk ñu jóge xatafaan ñu jóge gox bu ne ñu ñëw nag pour soto yonent bi alayhi salaam ak i saxaabam ca Madina tañ gasoon ay canal wër dëkk pour bañ ñu attaqué leen laa ñu ngi woon ci xeex boobu biñ demee ba nga xamee nag naaru góor yi ñëw nañ mënuñoo dugg ñu commencé sànninte ay fet am ñu jot dugg sax tuuti xeex jot na fa am ci biir loolu nag ci loolu Nuaym ibn Mas'ud ñëw ci yonent bi alayhi salaam am da affaire la woon ne ko man tuub naa dama doon nëbbatu bëggu moon yéefari xam ne damaa tuub léegi nag yow mën naa la dimbale dama la bëgg a dimbale yonent bi alayhi salaam ne ko loo may dimbalee yow kenn reng mu ne ko jox ma ndigal rek ma def samay feemi bopp ma ne ko jox naa leen ndigal dégg nga ci la dem nag ci la di commencé def ay feemam waaye yonent bi alayhi salaam ne ko daal yow xaw ma noo ñu mën a dimbale waaye yow jéem leen a féewale rek parce que ñoom manko ba xam ne boo leen féewalee rek ba ñoom jubatuñ seen biir rek mën na am moo gën a oyof ci ñun ma ne ko waaw daal di dem bismillahi rahmaani rahim kon leçon bi ñu ngi woon ci biir xare xandax commencé woon nañ ko léegi nag fa xaraja mu daal di génn moom Nuaym ibnu Mas'ud min indihi jóge ci yonent bi ko yonent bi alayhi salaam ne ko jox naa leen ndigal seetal noo leen féewale ñoom yéefar yi ak yahuud yi nga xam dañoo mujj wor ànd ak ñoom ne dañuy bàyyi yéefar ñu dugg fekk ñu Madina jéem a seet noo leen féewale loo ko mooy buñ manko attaqué day metti mu daal di génn jóg ci yonent bi alayhi salaam wata wajh mu dem ila bani Qurayzate ci yahud yi la njëkk dem parce que yahud dañoo wor yonent bi alayhi salaam dafa seen ñoom ak pacte ne leen nañ garder côté boobu bu fi yéefari màkk yi jaar ñu dem ba ci biir na ñu wor wax yéefari màkk yi ne leen ñëw leen ba ngeen ñëwee dina leen ubbil côté bi ngeen jaar fi mu leen ci bani Qurayzate yahud yi wor nii allasina ñi nga xam naqaloo ñoo fecc uhudal muslimin kóllëre giñ fasante woon ak julit yi parce que li ñu waxante woon mooy dinañ garder côté boobee nga xam ne xandax bi jaaru fa bu yéefari màkk ñëwee duñ fa mën a jaar pour dugg ñu dem ba ci biir ñu wor ne danañ leen bàyyi ñu dugg léegi nag falammaa ra'awhu ba nga xam ne dégg nga yahuudu Banu Qurayza gis na Nuaym ñëpp ko xam am da affaire la woon akramahu ñu taral ko li sadaqatihi ngir xaritoo gi dox maahum ak ñoom fa xaritoonte na ak yahuud yi de fa qaala mu ne leen yaa Bani Qurayza yéen Bani Qurayza yéen yahuud yi Bani Qurayza taarifoona xam ngeen bu baax wuddi sama cofeel lakum gi ma am ci yéen ni ma leen bëggee wa xawfi aleykum ak tiital gi ma leen tiital bu ma sañoon dara du leen dal wa inni naka man muhaddisukum danaa leen wax xadisan wax joo xam ni fakkatumuuhu nii na ngeen ma ko nëbbal de bu ko kenn yëg xaalu ñu ne ko naam waaw yow kay xam nañ la fa qaala mu ne leen laqad raaytum gis naa maa waqaa li nga xam ne dégg mu ne laqad raaytum yéen ci seen bopp gisoon ngeen maa waqaa li arrivé woon Bani Qaynuqa bañ jot ak yonent bi alayhi salaam mu dàq la ñu génn Madina wa Nadir Banu Nadir encore bañ jotee bañ waree yonent bi alayhi salaam ñoom sax dañ leen rey ñoom ñëpp ñi nga xam ne ay góor la ñu rey leen min ijlaihim ña ci des ñu dàq leen dégg nga min ijlaihim waaw kay wa aqsi dégg na wa bani na ñoom dañ leen dàq ñu dem tam dañ leen dàq ñu sëf seen gilim dem wa aqsi amwalihim ak nangu seeni alal wa diyaari Banu Qaynuqa dañ leen a dàq ñu dem Banu Nadir yonent bi dañ leen dàq ñu dem bàyyi fa seen tool yaak seen ngànnaay yëpp yéen tam gisoon ngeen li arrivé ñooñu bu moytuwul moo leen di dal yéen de parce que da ngeen a wor wa inna Quraysh ngir Quraysh gii ngeen nag mankool ngeen def coalition ak ñoom ne da ngeen bëgg ànd dal ci ko yonent bi alayhi salaam wa Xatafaan ak ngir Xatafaan yéefari ngir Xatafaan arab yooyu laysa mislakum ñoom bokkuñu ak yéen fahum ñoom iza raaw buñ gisee force occasion
intahazuha danañ ci profitoo xeex ak jullit yi wa illaa bu fekkee gisuñu lu ñu xam in sarafa dañu ñibbi li bilaadihim dem seeni réew de wa ama antum waay yéen ñii di Banu Qurayza nag xam ngeen war ngeen yonent bi alayhi salaam war ngeen waaji ñu ne waaw yéen fatu saaki noonu yéen a ngi dëkk ak rajula ak waaji yonent bi lay wax de waaye dafay làqatu gëm na ko de waaye day làqatu yéen a ngi dëkk ak waaji fekk yuridu bi ngeen na mo rasul alayhi salaam wala taaxata lakum amuleen kàttan bi xar bi pour xeex ak moom wax dëkkum yéen kese fa ara li ma xalaat mooy an laa tadxulu ngeen bañ a dugg fi haadihil xarbi ci guerre bi bu leen ci dugg yee xataa tastayxino lul da ngeen a am lu leen wóor min Quraysin ci waa Qurays wa Xatafaan ak gër Xatafaan ne annahum ñoom lan yatrukukum duñ leen bàyyi waaye sa boo ñooy dem ila bilaadihim seeni réew ngeen des yonent bi ngeen signé ba am lu leer ci loolu ngeen door a dugg ci guerre bi mooy bi anta xuso mooy ngeen jël minhum ci yéefari màkk yi ak ci Xatafaan dégg nga rahaina ay otage sab'ina juróom-ñaar fukk sarifan ci ay kilifa juróom-ñaar fukk kilifa ngeen jël leen dégg nga jàpp leen ay otage minhum ci ñoom fastahsanu ñu rafet lu ñoom Banu Qurayza yahudi rafet lu ra'yuhu xalaatu Nuayma waaye jamuñu daal di nangu ila zalika loolu waaw ñu d'accord ci suma xaama topp mu daal di jóg nag min ay jóge fa ñoom wata wajjaha mu daal di dem nag ila Quraysh ci yëfari Makka waa Quraysh fay tama mu daal di dajeeg bi ru'asaahim seen njiit yu mag yi wa qaala mu ne leen antum yéen ta'rifuuna xam ngeen wuddi sama cofeel lakum gi ma am ci yéen ñu ne ko waaw yow yàgg nañ la xam yow dangaa mës a bëgg rek waa Makka wa mahabbati sama cofeel iyaakum gi ma am ci yéen ñu ne ko waaw mun leen wa inni naka man muhaddisukum dama bëgg a waxtaan ak yéen xadisan waxtaan woo xam ne fakkatumuuhu ani na ngeen ma ko nëbbal de bu ko kenn yëg xaalu ñu ne ko nafaalu noonu la ñuy def fa qaal lahum mun leen inna Bani Qurayza gis ngeen yéefar gis ngeen yahudi Bani Qurayza yee ngeen d'accord ak ñoom ngeen def benn coalition pour bu ngeen ñëwee dina leen ubbil buntu ma dina ngeen dugg fekk yonent bi ak i gaayam faagaagal leen ñoom xat na di moo dañoo rëccu alaama faaluhu ci liñ def maa Muhammad liñ def Muhammad war ko ne dina leen ubbil rëccu nañ ko wa xaafoo ñu ragal minkum ci yéen ñii di waa Makka antar joxo ngeen dellu wa tatrukuhu ngeen bàyyi leen maahu ak moom ñu des ak moom loolu de lañ ragal moo tax ñu teel a rëccu dem nag ña ngay seet pexe buñ ko neexale waaw fa qaaloo lahu mu wax waa Makka ne leen yahudi Banu Qurayza dañoo wax yonent bi ne ko ayurdiki est-ce que sa xol dina sedd an naaxusa ñu jël ñu jàpp jamaan benn mbooloo min asrafihim ci kilifay màkk yi wa nu'tihum lak ñu jox la mbooloo moomee nga rey leen bu ko defee wa turadda janaahan allazi kasara bu ko defee nga faja ko la naqare woon ci Bani Nadir gi nga xam ne ñoo dem dégg nga xeertal waa Makka ak waa Xatafaan pour ñëw song la ok ndax buñ la defee loolu sa xol dina sedd na nga baal ñu kóllëre gi ñu fecci farande yonti ba d'accord na bisaalik ci loolu minhum ak ñoom loolu noo ay mu wax léegi nag wahaahum ñu ngi nii ba ca kanamee ñoom mursiloona ilaykum danañu yónnee ci yéen am luñ leen wax pour fexee récupérer juróom-ñaar fukki kilifa yooyu te bañ ci jotee dañ leen yóbbu jox leen Muhammad mu rey leen de fahdaruhum bu ñëw ne na ngeen def attention de wala tazkuro bu leen tuddal nag bu leen waxtaane mi maa qultu lakum li ma leen wax ne bu leen ci tudd xarfan benn araf bu kenn yëg ñu ne ko d'accord sama ataatop mu dem Xatafaan ci gër Xatafaan fa axbaro mu wax leen bi misli ma axbar bi comme li mu wax Quraysh ne leen day waa yahudi Banu Qurayza ñoom récc nañ li ñu war yonent bi de ne danañ bàyyi waa Makka ñu dugg ak yéen léegi nag ña ngi ko bëgg a neexal nag ne ko dañoo bëgg lu wut ay ponkal ci yéen jox ko mu rey leen seetal lii rek fa arsala daal di yónnee
moom Abu Sufyaan wafdan benn délégation li Xuraysata ci Banu Xuraysata yahud yooyee yad'uhum mu di leen woolil xitaal pour ñu xeex ak yonent bi xadan ëllëg fa ajaabo ñu tontu ko ne ko innaa naka ñun laa yumkinu naa jàppandiwul ci ñun an nu xaatila ñuy xeex fii sabti bésu samedi duñ ci xeex parce que wakaana nekkoon irsaaluhu ba mu yónnee délégation bi laylata sabtin guddi samedi la bët seddi samedi ñu war a xeex ñu ne ko ñun duñ xeex samedi walam yisib naa daluloon suñu maam yee ma asaabana li ñu dal ci suñu maam yee yàlla sopp leen ay gola alag leen illa min taaddi fii loolu dañoo jalgati bi su samedi ba leen yàlla teree ne bu leen ci napp ñu dem di ci napp kon ñun dañee tor ñu ko ci xeex kon ñun duñ ci xeex wa maa zalika ba pare sax falaa nu xaatil duñ xeex ñun xataa tuutuna loolu da ngeen ñoo jox raxayna ay otage minkum ci yéen xataa laa tatrukuna ba du ngeen ñu bàyyi wata sa bon ngeen dellu ila biladikum seen réew du ñu bàyyi ak waa ji fata xaqaqat waaw daal di gëm nag léegi nag Xurays waa Xurays wa Xatfaan ak gir Xatfaan kalaamu Nuaymin ibni Mas'ud la leen Nuaym ne woon neen waa Banu Xuraysata dañoo rëccu li ñu war yonent bi léegi dañoo bëgg juróom-ñaar fukk otage ci yéen ak ci ñële neexale ko pour mu rey leen seral xolam ci gir Nadir mi dem dégg nga xeertal waa Màkka ak yéen pour ngeen xeex ak moom loolu lañ ko bëgg a neexale bu ñu yónnee lànk leen de da leen di rey de wata farraxa daal di teqali ko nag alxuloobu xol yi ñu ne aha ndekki Nuaym li mu doon wax yëpp dëgg la ndekki ñoom dañoo rëccu dem bëgg a neexal Muhammad ne ko dinañ wut juróom-ñaar fukki otage ci kilifa Màkk yi jox la ñu jox ko mu rey leen lànk nañ yónneewuñ kenn lañ yónneewul léegi fa xaafu wóolootul baadum kenn ci ñoom baadal morom ma ñu daal di fantasiroo yahuud yeeg ak waa Xurays ak Banu Xatfaan fantasiroo nañ seen mbooloo commencé na wàññeeku wa kaana nekkoon sallallahu alayhi wa sallam xalit tëxëla doon tooroxlu ilallaahi ci yàlla ali si yàlla mi nga xam ne laa malja amul benn wéerukaay illaa ilayhi lu dul mu jëm ci moom wa daahu mu doon ñaan yàlla bi xawli naan allahuma yow boor munzilal kitaabi yow mi wàcci alquran sari al xisaabi yow ki gaaw réglé ihzim yal na gañe al ahzaaba kuréelu yëfër yi allahuma yow boor ihzimhum yal na leen gañe wansur naa nga defal ñu ndam alim seen kaw gis nga waxat ajaaba allahu duaahu yàlla nangu na ñaanam moom sallallahu alayhi wa sallam fa arsala yàlla daal yónnee ilal aadaa ca noon yéefari Makka yi ak Xatfaan fañ daloon riixan benn ngelaw baaridatin mu sedd fii laylatin muslimatin ci guddi gu lëndëm fa xaafa léegi daal di ragal nag al arab yi an tattafiqa mu jubóog al yahudi jubóog ma al muslimin jullit yi wa yahjumu alayhim ñu attaqué leen fii laylatil mudlihim ci guddi gu lëndëm gi fa aj moo ñu daal di décider daal di dogg amurum seen mbir mooy lan ala rahila nañ gadde nañ ñibbi nañ gaaw ñibbi qabla an yusbih awaa muy xëy awaa bët di set as-sabaahu awaa bët set rek nañ ñibbi gaaw wala ma sami ba nga xam ne dégg na moom alayhi salaam addaaw daa coow li buru bi fii jaysil adwi ci léng ci kaawu noon yi yëfër Makka ak waa Xatfaan xaala mu wax le asxaabi saxaabam ay saxaabam mu yonent bi alayhi salaam ne laa budda min haadisin am na la xew de buru bi ma dégg ci place yëfër am na la xew fa man minkum ana kan ci yéen yansuruna mooy dem xoolal ñu xabaral xaw mi dégg nga xabaaru yéefar yi seen buri boobu ci lan lañ nekk fa sakkatu saxaaba yëpp noppi xataa karrara zalik mu baam ko salaasa ñetti yoon kenn waxul wa kaan nekkoon fiim seen biir ku ñu Xusayfatu ibn al Yamani fa qaala alayhi salaam tasma'u sawti yow Xusayfatu yaa ngi dégg sama kàddu mundu laylata dipp guddi gi may wax falaa tujibu yow mundu laylati guddi gi yëpp maa ngi wax falaa tujibu tontu woo fa xaala mu ne ko yaa rasulullahi albarru sadid sedd bi dafa metti fa xaala mu ne ko ishab demal fii xaajati rasulullahi ci aajo yonent bi alayhi salaam sama aajo demal waksif lanaa nga jéem ñoo leerlul jéem vérifier xabaral xawmi xabaaru yéefari lu xew fa xaatara radiyallahu anhu mu daal sacrifice bi nafsi bakkanam fi xidmati nabi ci liggéeyal yonent bi alayhi salaam mu dem xata talaa ba mu trouvé ala jaliyatil xabari
xabaar bi nga xam ne moo xew ci camp yéefar yi dëgg ndekante wu ànd al aada noon yi asman dañoo décider à la retraite ñibbi ñemeetuñ tiit nañ yàlla yebal ngelaw boo xam ne seen tànt yi naaw seen ci ni fay seen sungu si xajam sedd bi metti seen fas yi lox tëdd di waaj a dee la ilaha illallah loolu sax moo waral hazimatul ahzab ñu gañe leen waaw waxat balaxa fekk àgg na men xafihim seen tiitaange bi an kaana ba mu nekk raisuhum seen njiit ba capitaine bu mag ba di Abu Sufyaan yaqulu lahu moo wax waa yëfër yëpp ne leen li yataaraf na xàmmee kulun kenn ku nekk minkum ci yéen aqaahu mbokkam bi mu àndal de wala yim suk nekk ko nekk téye bi di ci loxo mbokkam xasar ngir moytandi ko rek min an yadxulu mu dugg benn kum seen diggante ànduwun noonu dama ragal juri di rocceeku dugg ci seen biir de waxad xàll mu daal di tekki iqaala bi iri tënku gileemam yuree lu mu bëgg nag an yabda amu commencé nag bi raxili ñibbi wa qaala lahu Safwaan ibnu Umayyah ne ko innaka yow Abu Sufyaan yow raisul xawmi yaay njiitu gaay fala tatrukuhum bu leen bàyyi nit ñi watam di ngay dem capitaine du daw ak lu métti dafa war a toog fa nazala daal di wàcc nag Abu Sufyaan wa asna mu daal di dégle bi raxili ku mën a ñibbi nga ñibbi gaaw wa tarak mu bàyyi Xaalid ibnu Walid fi jamaatin ak benn mbooloo li yax ma pour ñu aar zuhural murtahilina dégg na ne waru waayu gaa yi tukki xataa la yudd xamoo ñu tax ci ginnaaw di leen escorté pour bañ ñu attaqué leen min waraahim seen ginnaaw jullit di song leen wa azaha daal di dindi allahu yàlla anal muslimina jullit yi mu dindal leen haadihi al xumata njàqare bii leen daloon aliti bi nga xam te xasaba metti woon na lool fiiha te xasaba dankaloo woon na fiiha ci lii ni ci guerre bi al ahzaabu kuréelu yëfari màkk yëpp min arabin ñenn ñi ay arab lañ wa yahudi ñenn ñi di ay yahud alal muslimina ñu contre jullit yi wala laa lutfullahi bu du wonte ñeewente yàlla wa inayatuhu ak taxaw gu mu taxawu bi haza diine islam bi minnatan ngir xéewal gu mu leen defal minhu gu bàyyi ko ci moom o fadal ak mbaaxam la saat kon doon na metti alxaalu situation jullit yi de xam nga ñëw jullit matuñ woon sax ndeysaan 3 junni ñi ëpp lañ 10 junni soldaar ngànnaay yi ñu yoroon kenn xamul nu mu tolloo wa kan ne kon jala'ul ahzab bi dégg nga ñibbi kuréelu yëfër yi fii si xiyaanati ci weeru digg tabaski la woon wa kaane nekkoon na xaqandi la war alalay ci yàlla nag moo war loolu ci boppam rek an yu sameexoo yàlla tudde ko ni'matan xeewal waaw bi xawlihi mi ngi wax ci suuratul ahzab ya ayyuhal lazina amanu yéen ñi gëm uskuru na ngeen fàttali ko ni'matan la xeewal yàlla aleykum gëm leen defal is jaatkum ba nga xamee dikkal na leen junudun ay soldaar yi yéefar yi fa arsal naa ñu yebal alim ci ñoom riixan ngelaw bu metti bu sedd wa junudun ak soldaar ay malaaka yoo xam lam taraw gisul leen wa kaan nekk na allahu yàlla basiran di gis ma taamaloon li ngeen lépp lu ngeen doon def is jaakum bañ leen dikkale min fawqihum bu jóge ci tund yi ci kaw mooy waa Makka min asfal minkum ci tund yi leen fari suuf di waa Xatafaan wa is zaaxat ba nga xam ne jàng al absaar bët yi wa balaxa daal di àgg alxuloobu fit yi lil xanaadiri ba ci put yi ko dee teg njàqare bu metti de wante su noonu ngeen jort billahi yàlla azunoon njort yaakaar du leen dimbale wanaa rek foofee optile la ñu nattu al mu'minuuna jullit yi wa zilzala ñu gësam leen zilzalan sadiidan gësam bu metti ci ay njàqare wa is yaqul ba nga xamee ne wax na al munaafiquuna naafiq yi wala seen ak gaa yi nga xam ne fi xuloo bi nekk ni seen xol yi maradun feebaru ñàkk gëm ne maa waadana allahu yàlla dégguñu wa rasulahu moom yonent bi illaa xuraaran lul ay wor kii dañoo dégg rek waaye kii mën duñu dimbale dañoo nar a dee fii rek naafeq ñoo wax loolu ak ñu feebaru xol feebaru ñàkk ngëm wa is qaala ba nga xam ne wax na taa'ifatun benn kuréel minhum ci naafeq yi naan yaa ahla Yasriba yéen waa Madina laa muqaama lakum amuleen place fii waa Makka la ñuy wax de yéen a ngi ñëw Madina di ñu indil ay guerre yi dem leen ñi farjoo dellu leen seen réew wa istasun daal di diisoo farixan benn kuréel mi ci ñoom annabi yent bi ñëw laaj ki ñaan ko ndégal yàqulu na ñu ne ina buyet naa sunu kër yi awratun amul sécurité dañoo bañ nooni jaare foofu sàcc suñ njaboot gi
borom ne wa maa hiya bi awratin seen kër yi amul benn ñàkk sécurité in yuriduuna bëgguñ illaa firaara lu dul daw rek daw kese parce que ay nafaq lañ lañuy def gëmuñu ko dañoo yaakaar ne yéefar dinañ dugg faagaagal leen moo tax ñu teel caa génne daal di daw ñibbi naan dañoo am seen kër yi amul sécurité wasalaamu aleykum wa rahmatullah